secret bii nag si wàllu politique lay dox. politique nekkul loo xamante ne ni tey nit ki da siy dugg pour mbiru boppam kese mais yaa ngi siy dugg pour mën a jëriñ sa réew, mën a jëriñ sa gox, mën a jëriñ sa localité, mën a jëriñ àddina bi. ñi nga xam ne ñu ngi jongante si ay wàllu ndombo tànk pour mën koo am, pour mën a dimbale sa bopp, dimbale itam sa réew. si wàllu xëccoo nag képp ku koy def te taxawoo dëgg si wàllu mystique wala si yenn yaram yi neex yi lu si gën a bëri da nga siy dem ba sonn rek mais doo si am dara. am na ñoo xam ne ñu ngi si biir yenn saa ñu gis ñoo xam ne ñoom ñoo leen si jiitu fuuf ay ati at nga gis ko xam ne day ñëw tey rek nekk sa kanam. loolu nag ay mbir la yoo xam ne dafa am lu mu làmboo. kon yow mi si nekk nag maa ngi lay digal nga di bàyyi xel yenn nii ba nga see am ay ndomba tànk, ba nga see am ay yëkkatiku, moo xam ministre nga bëgg a doon, moo xam député nga bëgg a doon, moo xam directeur général nga bëgg a doon, moo xam président ay conseil départemental wala conseil régional wala nangam wala député wala président de la république. yooyu yëpp lu mën a am la, dégg nga. te suratu mulk nag lañ koy liggéeyee te da leen di jox secret bi, da leen wax ne ngeen góorgóor di ko def ba képp koo xam ne yaa ngi ut dara, moo xam ndomba tànk bu mu mënti doon, ngalla waay na nga gestu askan bi nga xam ne ñoo la fa teg. nga góorgóorlu lépp li nga mën, loo mënul nag mënoo ko, waaye lépp loo mën rek def ko. mun ngaa am nag loo xam ne mun nga koo wóyee, mun nga see am sa xéewal, waaye li si gën a ëpp na nga fexe ba mu dellu si askan bi. loolu maa ngi leen koy bàyyi xel ndaxte ëllëg bu ngeen taxawee si kanam suñu borom, askan bi yëpp ay taxaw, dégg nga. su boobaa atte bi dana xaw a métti. kon loolu ngeen di ko bàyyi xel. kon góorgóorlu leen, mën ngeen see gis seen bopp, waaye askan bi tam ñu gis seen bopp. ma di leen di jox nag benn secret bu am solo boo xam ne dana nekk sax ba ñaar. di leen ko bàyyiloo xel ba képp ku koy def bu soobee yàlla kenn du la raw si politique. ndomba tànk moom bu dee yàlla suñu borom rek moo koy joxe di nga si am ba doyal, te lépp looy xëccoo di nga si jëm sa kanam. kon li ngay bind mooy suratu mulk. suratu mulk ngay bind ba mu jeex. am na nag ay mim yu si nekk. mim yi nekk si suratu mulk yëpp da nga koy ubbi, nga bind sa tur ak sa sant, bind sa turu yaay ak sa santu yaay, nga bind poste bi nga xam ne moom nga bëgg, nga bind ko si biir mim bi. mim yëpp si nga koy bind. ndaxte suratu mulk dafa bëri ay mim nag, mbind mu rëy la bu bëree bëri la. képp koo xam ne mënoo koo def nag wala mu xaw la métti nag bu ñu déggantee incha allah rek bu neen la ko liggéeyal. waaye jox ne leen secret bi, xëccuñ kenn pour ma ñëw ñu defal ko, waaye képp ku ko mën a def itam def ko. léegi soo paree suratu mulk bi noonu bind nga ko ba pare, dugal mim yi sa tur ak sa turu yaay ak li nga bëgg. xaatim bii ngeen di gis nii da nga koy bind 90 fois. xaatim bi itam da nga koy bind 90 fois. su ko defee nga boolee lépp da ko saafara, da nga xooj ko. bu ko defee incha allahu rabbi saa buy jant bi di jug, jamono jo nga koy sangoo nga jublu penku, saa buy jant bi di jug, dégg nga noonu nga koy def di ko sangoo ba keroog muy jaan. te bindu mu rëy la. beneen ba itam mooy nga bindaat suratu mulk da nga koy bind ba mu jeex, nga ubbi mimi dugal sa tur ak sa turu yaay comme ni ma ko waxee fële, bind poste bi nga bëgg. soo paree lii da nga koy ëw daf ko téere, nga def fexe nga di ko takk. bu la neexee mën naa nekk ndomba wala mu nekk téere. beneen bu mooy képp koo xam ne ittoo nga lu jëm si wàllu, parce que dafa am yu bëri yoo xam ne mënuñ ko wax dégg-dégg bi du yomb, ñu bëri duñ ko mën a kii. waaye ñi nga xam ne bëgg ñoo falu am nañ ay kilifa ñoo xam ne ay suñu ay kilifa lañ nekk si àll bi, ñu si gën a bëri si àll bi lañ ne. ñuy ay borom bijaaw ñoo xamante ni macha allah am na leen yàlla may. mun na wax ne bi Sénégal sosoo ba tey wala bi ànd bi sosoo ba tey am na si ñu bëri ñu falu ñoo xam ne buñ jaaru si ñoom tam jaar nañ si seen waajur. kon côté boobu nag bu ñu si yeggee képp koo xam ne bëgg na ko te mu ñor la wax te nga gëm ñu mun nga ñëw yónnee message si numéro bi 76 605 63 19 am na WhatsApp wala ngeen woo ñu. su ko defee incha allah rabbi buñ si déggantee moo xam poste boo mënti yëngatu, moo xam lépp loo mënti bëgg si wàllu falu rek ak si wàllu nguur ak si wàllu yokkute nga xam ne tànk kanam nga si am doo si am tànk ginnaaw, moo xam président nga bëgg doon, moo xam ministre nga bëgg doon, directeur, lépp loo bëgg doon daal bu soobee yàlla yonent bi bu ñu si déggantee bu baax. te itam sart yi lenn la rek comme ni ma leen ko faral di wax, ndaxte ki lay defaral di la ñaanal moom it da si am part de responsabilité, ndax bëgg nañ ñu ñoom ñu jëruñu si, ñoom ñu am si ay xasana ak ay baraka. bëgg nañ itam bés boo xamee ne yàlla jox na la ay ndomba tànk, yàlla jox na la ay tawfiix, yàlla dimbale na la su bàyyi itam dimbale askan bi. ndaxte béy sa wayu tànk bu fi nekk rek nga ne yow da nga am sa kër gu rafet, am sa oto yu rafet, am sa nangam, léegi ñeneen ñi nag nekk di dund si ndóol, loolu baaxul. fexeel ba yow si boppam nga mën a jëriñ réew ma, nga mën a jëriñ askan ba nga xam ne ëllëg bu ñuy tagg, ëllëg bu ñuy wax ay way yu rafet dañ la si tudd. ndaxte réew yu ngeen gis fii yëpp xëyut rek taxaw, ay nit a fa nekk tabax ko, ay nit a fa nekk defar ko. kon yéen itam bàyyi leen xel loolu, ngeen bañ a jël seen intérêt bopp rek di ko jiital. mun ngaa jëriñu waaye xaalis yi ngeen di jël di ko denc, di ko nëbbu, di ko nangam da ngeen dee bàyyi ko fi. te
ñeneen ñi ñee si jëriñu. kon ngeen am si tuyaaba tabax seen réew ba nga xam si ne ëllëg da nga si am wéy bu rafet fii si àddina, ëllëg yow ma xiyaam itam da nga fa am ay yiw ak ay tawféex ak ay xasanaat. kon loolu ñu ngi leen ko bàyyi xel képp koo xam ne yaa ngi yëngatu si politique ngeen yërëm askan bi, ngeen dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk si suuf, ngeen di aspirer développement moo xam si Sénégal moo xam si Afrique moo xam si àddina bi yëpp. loolu maa ngi koy dénk kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu, dafa ñu jàmm ak tawféex. ñu ngi yem fi ba suba ak jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.